dalati len ak jamm ci li gëna fess ci xibaari ci site internet bi panduma wuregul ci digënté plateforme ar liñu bokk ak nguruk Sénégal ginnaw aljuma biñu genn nguruk Sénégal ayé won len doxu jamm giñu bëggona dox ngir indi ay xibaari ñeël walum a pétrole ak gaz bi ci réewum Sénégal négani tay bañuy jakarlo ak taskatu xibaari wa ar liñu bokk ñu ngay xamlé ni aljuma bi di ñew ñaar fukki fan ak ben ci wéru juin dinañ amalat rassemblement pacifique ci boulevard général de Gaulle bilé yoon dootuñu ko yobbu ci place de la nation waral ba plateforme ar liñu bokku ci wo askanuk Sénégal ngir ñu genn genné seeni njabot yor drapeau national bu Sénégal ci seeni loxo fasiyene ñew ñom ñep ñu amal ben dox bo xamné nak du doxub ñaxtu waye doxu jamm la ba di ci wo njiter rew mi Macky Sall wa plateforme ar liñu bokku né dakku ñu ben yoon ki di Macky Sall ñew fekke seenu dox bi ñu fasiyene amal liñu bëgg rek moy ñu faré ci walu dox jamm ci biir rew mi rawatina serigne ci ñu wax ak njitu rew mi Macky Sall ndax té ñom li ñu bëgg rek moy xam dëgg ci dossier bi ñeël waluma a pétrotim waral ba mouvement ar liñu bok fasiyene joxé ay xibaar yu wër té wër aljuma giñu dëgmal 21 juin ci boulevard général de Gaulle. N'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne YouTube Yes Dakar, la première web TV du Sénégal.